mbokk am di jàmm mbokk benn buum bu ñu yàlla boole te moo di lislaam seen mbokk seen am di jàmm Rawhan lay fréquence 103.2 Saint-Louis du Sénégal seen émission al islam wal hayat mbokk jullit yi yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala dafa ñu mi ngi xaar bi kër gu doy waar la ay kanam yu ñagas di jëf ta sonn nekk ci safara su tàng di naan ci dëj buy bax duñu ca yaflu te du leen tere xiif kër googu ña fay dëkk ci loolu la ñuy dëkk yàlla ci yàlla musal waaw هل أتاك حديث غاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين عانية ليس لهم طعام إلا من ضريع ñaareelu kër gi mbokk jullit yàlla nee na bis booba am nay kanam yu siiw yu kontaan yu bég yu taaru nekk ci aljanna ji kawe ca biir am nay dégg yuy xel ay kopp yu fees di tege ay lal yu ñu tóoj ak ay ngegenaay yu ñu rangale ak ay ndégéen yu ñu tàllal fu ne yawma idin naa'ima sahiha raadiya fi jannatin aaliya لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة yàlla nee na ñaari kër yooyu mooy xaar kenn ku nekk ci ñun benn nga dem ca bee wala nga dem ca bee yàlla suñu borom subhaanahu wa taala du ñu bàyyiloo xel ca ña fay dugg ñan la inna alladina kafaru min ahli alkitab wal mushrikin nee na ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla wala yonentaam yi wala malaykaan yi wala téere mi wàcc wala nga weddi yawmal qiyaam wala nga weddi dogal yi nee na yooyu loo ci weddi rek xamal ni yow bokk nga ci ñi war a dëkk safara min ahlil kitaab képp kuy atte woo ci beneen diine budul diine lislaam yow ca nga bokk wal mushrikin képp koo xam ne yaa ngi bokkaale yàlla ku bokkaale yàlla rek ñee moom dañoo weddi yàlla ñii dañoo bokkaale yàlla ña weddi ak ñi bokkaale yàlla moo xam da ngay woote woon yow jullit nga wala déedéet wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin ñay woote woo ni gëm nañu yàlla ak gëm nañu yawmal qiyaam nee na ñooñ dañuy jéem a nax yàlla di nax nit ñi yuqaadi'uuna allaha walladina amanu yàlla nee na wa ma yaxda'uuna illa anfusahum wa yash'uruun nee na seen bopp la ñuy naxuñu kenn seen bopp la ñuy wax mu ni ñay bokkaale yàlla ñay bokkaale yàlla ñay bokkaale diine ji ñay bokkaale yonent bi ñay bokkaale lislaam ak leneen
moom la ñu tuddee laïcité waaw man daal lu ñëw rek ma accepté loolu jikkoy yéeféer la lu tax su fekkee ni maana ate bi accepté nga ki wedd yàlla ak ki nga xam ni moo nekk naafiq ak ki gëm yàlla ñoom ñoo bokk ate su boobaa duñu bokk ate sax mënuñu bokk ate ki bañ ak ki nangu ak ki jaxas ki boole njaxas duñu bokk ate ki jaxase nag kooku nag la yàlla di wax wa mina naasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin waaw man julit laa rek ci ay kaddu waaye doo ko jëfe ñoo ñeneen la yàlla wax ni dañuy nax jéem nax yàlla ak ñuy gëm waaye gëmuñu naxuñu kenn seen bopp la ñuy nax kon jaxase boobu nag ak tolérance boobu jaar nañ fa ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci mag ni ko yàlla yow sa yàlla ji kañ la ñun d'accord nañu sax loolu waaye daal dañuy jaamu suñu yàlla yi bu subaa ñu jaamu sa yàlla ji yonent bi leen déedéet benn yàlla rek moo am amul benn yàlla bu ñuy jaamu ku dul kenn ki bind asamaan bind suuf kooku moo bind nit moo bind lépp moo war a jox ordre kooku lañu war a topp waaye yàlla yi Hubal ak yeneen yàlla yi ngay leen jaam te binduñu seen bopp ba binduñu dara ñun ñoo leen tabax rek formé leen ñun ñoo ko créé rek moo xam ci wàllu système la moo xam ci wàllu wu mënti doon bokk ak ki bind ni jaar leen fii bu leen jaar fii duñu bokk moo tax yàlla nit ñi nga xam ni ñoom seen kër mooy jahannam yàlla ci yàlla musal ñooñu mooy nii leen di xàmmee mooy ñi weddi mooy ñaan ñi nga xam ne dañuy atte woo beneen maanaam diine bu dul diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi alquran bi yàlla wàccee ci kaw suuf muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy lislaam ñu atte woo ci leneen lu dul lislaam ak ñan ñi nga xam ne dañuy bokkaale xam ne seen dañuy bokkaale yàlla yaakaar naa waxtaan nañ ci fi waxtaane waat ko fi mën nga nekk sa julit di bokkaale yàlla waaye muy nekk ku bokkaale yàlla ba dee ci tu tuubuloo sa dëkkuwaay mooy safara jahannam yàlla ci yàlla musal beneen dëkkuwaay bi moo di barab bi ñuy wax aljanna waaw yàlla dencal ka ñen inna alladina amanu wa amilu salihat ñay jëf ña gëm yàlla subhanahu wa taala gëm yonentam topp yonent bi aleyhi salaatu wasalaam gëm yonent fi jaar yëpp gëm téere yi gëm alquran topp alquran ak sunna gëm itam malayka yi ku mel ne Jibril ak Mikaayil Asrafil Azraïl ak ku mel ne ka ñaar ñooñu nga xam ne ñu ngi ànd ñun fu ñu toll kiraaman kaatibiina ya'lamuuna ma taf'aluun ak malayka yooyu nga xam ne ñu ngi ñuy xaar ci bàmmeel soo duggee dañ lay laaj ak malayka yi nga xam ne malayka bi wal buftu bi ak malayka bi nga xam ne mooy malaykal mawt ñu ñëpp dañ lay war a gëm Mikaayil Azraïl Asrafil Jibrilu dañ lay war a gëm téere yi wàcc yëpp gëm itam yowmal qiyaam dekk yowmal qiyaam e yàlla àttenu kenn ku nekk mu wax la li nga war a def parce que yàlla ko wax waaw afala yanzuruna ila al ibili kayfa xuliqat wa ila alsamai kayfa rufiat wa ila aljibali kayfa nusibat
وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم ñun ñoo leen war a atte ci ñun ngeen di dellu si yéen ñëpp te ñun jëlee war a atte yàlla dafa giñ ba yegg si foofu ni nag inna ilayna iyabahum summa inna alayna xisaabahum ci ñun ngeen di dellu si yéen ñëpp yéen a ngi wut waaye da ngeen jof si waxtu bi ngeen di jof si nag ci ñun ngeen di jof see te ñun ñoo leen di àtteel suñu bopp ñun yàlla kon mbokk jullit yi fokk ñu gëm yawmal qiyaam gëm dogal yi itam yàlla subhaanahu wa taala li mu bëgg rek am rek am subhaanahu wa taala li mu bëgg rek am rek moo tax dogal yi ci loxoom la nekk bi yadihil mulk ci loxoom la lépp nekk yeneen ci bi nga xam bëgg noppalu moo tax fu mu sujjootee ne yaa muqallibal qulub sabbit qulubi ala diinik yoon lii nit muccikaay yi nekk mooy lislaam yow yàlla na nga wëlbati suñu xol ci lislaam jëmale ko ci lislaam jëmale ko ci iman waaw yow mi wëlbati xol yi yow mi wëlbati ngëm yi yàlla na nga wëlbati ñu suñu ngëm ak suñu xol ci lislaam waaw saxal ñu ci lislaam rey ñu ci dekkal ñu ci yàlla waaye moo yor dogal yi de cee dem ko bëgg rek lay amee nag waaw li mu bëgg rek kay dox yàlla du calculer benn idée du kenn du lenn du fenn ba nekk ba li muy dogal def na ko balaa muy bind doomu aadama li war a xew yépp yàlla organisé de ko yàgg na ma asaba min musibatin fi l ard wala fi anfusihim illa fi kitab min qabl an nabraha amul kenn ci yéen koo xam ne yàlla subhaanahu wa taala dogalul ay mbiram lu ëpp juróom fukki junni at lu njëkk ñuy bind juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw boobu arash yàlla fu mu nekk yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu arash yàlla mi ngi ci kaw ndox boobu asamaan amul suuf amul waxuma la ak doomu aadama nga leen li war a xew yépp fa'aalu limaa yuriid laa yaxtaaj ila shay soxlaalul kenn soxlaalu opinion kenn xalaatu kenn yàlla mooy def li ko neex lu ko neex ci fu ko neex subhaanahu wa taala ci moom la ñuy dellu te moom kese moo ñuy àtte subhaanahu wa taala foog nga gëm dogal gëm yawmal qiyaam gëm dekki gëm dogal bi neex ci yow ak bi naqati yépp yàlla la sopp yàlla ko def da nga judd rek gis ndey gis baay mu gàtt wala mu njool wala mu rëy wala mu tuuti yàlla ko dogal yàlla dogal mu ñuul kee xees kee xeereer kee gàtt kee njool kee diggu doomu kee rëy kee tuuti kee diggu doomu kee xam kee ñàkk xam kee am xam-xam yàlla la sopp am geeg ñàkk geeg yépp yàlla la sopp
waaye yàlla subhanahu wa taala ku mu jox rek am na lu mu la xañ ku mu xañ itam am na lu mu la jox moo tax yàlla ni yëpp nattu la li yabluwakum ayyukum ahsanu amala mbokk jullit di waxtu yére na de ñu ngi jégg lu baax a baax ñu ngi yamale fii suñu waxtaan yàlla yàlla mosal ci xel bu ay bët bu ay làmmiñu ay murtad bokkaale ñaawtee feeg bàkkaar yi si beeg samay ñàkk ak ndóol xiif ak mar raflect rank musu ak balaa gàtt foon dégg ñëw yàlla ñu ci yàlla musal yàlla baal ñu jéggal ñu musal te baal suñu way jur yi baal suñu way daw yi baal jullit yëpp jéggale musal te yàlla dolli fur mu ci xewal yiw njëgg la yéen ma ne ngeen jox ko suñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñooñu ak saxaaba ya suñu baax njëkk suñu baax ñu daanaka yàlla doonale yàlla suñu ndimbal yàlla suñu wéttal yàlla bu ñu yàq yàlla bu ñu yàqu yàlla bu ñu yàqule yàlla làq fa yàqaagul mbokk jullit yi ñi feebar nekk hôpital yi ne ci kër yi yàlla saafal leen borom aaju yàlla fa seen aaju ñu tukki yàlla sàmmal ñu la dem si jàmm ñibbi si jàmm ñu nekk ci tiis yàlla ko yàlla teg sopp ko ci ayub subhanaka allah la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh أو بعر نار باللهيب عاصفا فكل